dox di fo wey naa buurante wey naa mooy yàlla wey naa ngir mbër ma dem naa bànneexu wey naa réetépp wey naa xaajaani wey naa ngir xew-xew yi ci ñetti fan yi njeexital lu am solo ci yoonu murit ak ci àddina bi midaadi wa aqlaami liman sahsahal yama kama sahsa seytaana wal jahla wal xama mahalla wa an alqa asan xalqu amma ماسي بالباخل لسي ختمتي رما من النار وسيتان قد مست مندما بربي إلى خدام من هنده الأسماء wala ma war ñoom ñaar ñu àndi fi ñëw lii may wax it sëñ Madou nee na lu mu ci xam lu ne sëñ Abdoulaye Diop ko nettali ginnaaw bu mbir yooyu yëpp xewee. ku ñuy wax Baye sëñ Ndiaye Anta ñu gën koo xam ci sëñ Ndiaye Kang wax na ma ne ma keroog bi Cheikh Mouhamadou Moustapha di ñëw gis naa ko maa ngi taxaw ne mu ngi sol garam bu baxa. mag damay nettali sëñ Sariwu doom daf may nettali ne ma fekk na boobu am na baag goo xam ne waajaloon na ko ngir dugal ko ci bernde yi da ko jox ngir mu yóbbaale ko ñu boole ko ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. ñoo ko déggaale ne sëñ Modou Moussa ba mi dem ñaaxeen ti dóor la xëye jaar nay de li nekk mooy tubaab yi mas nañu woolu Cheikh Moustapha ndax ñoom jàppoon nañu ni sëriñ bi te loolu même boo demee ci rapport bi ñu ngi koy wax ak rëylu wey naa toroxlu jot naa wayaflu jot naa ngir Bamba dem naa. waxtu yoor yoor jamonoy nawet ñëpp xëy tool kër ya wéet àll ni kërim lépp selaw ni sendaw kenn déggul dara lu dul xale yu ndaw sabum picc yuy dal ak naaw ngelaw liy riir ba fa mel ni kuy wax mbaate kuy jottali ay wax jamono jooju ci gox yu fasantikoo mbir yu lëmu te kéemaane di fa bàyyi ko lépp di kumpa ci képp ku mënul dégg jeneeni wax. Touba Kaël dimanche fukki fan ak juróom-ñaar ci tamxarit. hal fil wara man sakana al Mustafa ورث القديم ولاية الدمود باي هل في الورى من سكن المصطفى ورث القديم ولاية الدمود باي lii mu ngi xewee diggante fukki waxtu ba fukki waxtu ak benn ci suba. ورث القديم ولاية الدمود باي ci dëkkam boobu nag fa la nekk ba yàlla dogal ci bisub dimanche bi jiitu bis bi nuy waxtaan mu war a tolloo ak dimanche fukk ak juróom-ñaar ci weeru tamxarit 1346 sëriñ Mouhamadul Moustapha bi nga xamee ne xëy nañ ba toog ba def xéewal yéeg wàccaa yu ndekki yépp ba yeggal
mu am xalaatu bàyyi ko foofee ci tënk bàyyi ko foofee nag ngir am na yëg-yëg boo xam ne xëy na moo nekk ci moom. ab diir waxatul ak kenn mu ni tekk mu yàgg mu jéggat piliyaan bi mu toogoon jaar ci buntu sarale bi wuti toog kóorub ñam bi bu mag bu ne ci gannaaw kër gi mais ba mu àggee ak ratanga fa gu mag mu taxaw ca keppaaru yor yor ba mu jógee sëñ Mor Jàndam moo jóg topp ci moom sëñ Mor Jàndam jóg maam yi sëñ Mbàkke Soxna Lo moo jóg topp ci moom mais bi mu dékkee sëñ Modou Sa wax ko ni ko Mor man de dama jaaxle wax na ni sax daa jëkk boole loxoom yi noonu muy def ci kanam ba boot ko ci gannaawam delloo siwaat ko ni ko Mor man de dama amuk jaaxle mu ne ko Mbàkke yow lu la war a jaaxal sëñ Mor ni ko sëñ bi yow mu lay jaaxal ni ko am naa lu ma jaaxal wala xam nga lu jaaxal ko mu ne ko dafa am lu ma wax de te ki ma ko wax bu waxee la mu wax garab mu ko di loolaay la am loolu de émission doy waar lool ko mu ne ko loolu nag moo di dañu maa xamal foofu ma ne woon di néew ne ma bu amee ñeent fukki at dootul mën a amee kilifa fii ci kaw moo amee ñeent fukki at deetu mu am kilifa te sëriñ baa ngi fi loolu yi de jaaxal na ma te fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi ci sama ñeent fukki at ñu tegal ay bis sëñ Mor ni ko loolu de doy nag jaaxle tuuti sëñ bi ni ko baax na dellu mu del si toogaat su yeewi mag ñi ñaanal leen na ngeen sax ci jaamu yàlla ak liggéey te lépp lu ñu leen di tere ngeen moytu ko ba kenn du leen ci seen wax leen ni leen ni dama bëgg a jëm wetti Tuubaa jaaxle jiixi jaaxa tàbbi mbër ma laxas fere ya fëx wër ba tàmbali bàyyi ko foofee dëgmal Tuubaa bu mu fay jóge itam ànd na ak leen net ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ku mel ne sëriñ Mor Jàndam Jóob ca mbooloo ma la bokkoon ak ku ñuy wax sëriñ Codé Ñaan moom itam ca mbooloo ma la bokkoon ñi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha woowoon na leen ci bis boobee ak ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Silla ñett ñooñu la àndal ak chauffeur bi nga xam ne moo doon dawal wata ba ñu di ko wax sëriñ Aliou Bey moo ànd ak ñoom jóge foofee ca Touba Kayal wut si fii ci Touba. Touba Soura Touba Tindodi diggante midi jàpp benn waxtu. bi ñëwee Touba itam jamono yooyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi dëkkee Soura man raa muy foofu yi njabootuk sëñ Maxtaar Bintaloo gi dëkkee foofu yi la kër gi nekk jamono yooyu ci Touba ñëwee itam dafa dugg ci biir kër gi rek génnaat yàggut dara mu jëlaat oto bi wuti Tindodi bi mu demee Tindodi itam ku ñuy wax Baye sëñ Njaay Anta ñu gën koo xam ci sëñ Njaay Kaang wax na ma ne ma keroog bi Cheikh Mouhamadul Moustapha di ñëw gis naa ko
maa ngi taxaw mu ngi sol garam bu baxa sor ay dàll yu pour moom it dafa dugg ci biir kër gi rek daal di génnaat jël oto bi wuti jaar Nayde jaar Kellal. daaroom ya sa sura man raa ak taar ba mënu koo defal mu woy usnul maab mbir ma du foofu mu romb Kellal jaari Ñaaxeen. Tindóor la xëy jaar Nayde jaar fii jàll. Kellal diggante benn waxtu ak ñaari waxtu ci bëccëg. Kellal dëkkub Sëriñ Madu Ma Xureeja Jóob moom itam dafa jaar rek romb jàll. bi mu jaalee nag dem Ñaaxeen te ni ma ko dégg ci bi may gone walla laa jotoon a dégg moom. Ahmadou Ma Xureeja mooy maami Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mooy waajuru soxna Fatma ci bu mu jur Serigne Cheikh Ahmadou Ma Xureeja ñu ni ko dafa dem tool laaj ko ñu ni ko dafa dem tool ñu ni ko ndax ñu wooyi ko mu ni du ko mat waaye fa la bind ab bataaxel yónnee ko xëy na bu ma wàññi ko danaa fi jaar dama jëm nii ci kaw ñuy génn tuuti fa la jullee tisbaar door a jël otoom di wuti dëkkam boobu di Ñaaxeen. dajale wey naa jag-jaglu wey naa jaaxat wey naa ngir mbër ma dem naa. ñu dem Ñaaxeen jaar na Daarul Muxti fa jaaree itam nee na oto bi jàll tuuti mu seen Sëñ Ablaye Diop. si fekk ma jógee lew na am lu ma bëggoon doon ko fi lijjanti si bi ma ñëwee lijjanti bay génn nag tombanteeg waatib sëñ bi di agsi nee na sëñ bi xool geesu gis ma daal di wax safar ma taxaw mu daal di may def ni loxoom daal di dem si agsi mu laaj ko ana waa lew na laaj ko itam lu muy dox mu ne ko daam lu mu fi doon lijjanti si rek mu wax ko ne ko su fekkee oto bi ndox mi dana ko mate de nga bijjanti ma ñu jëm Ñaaxeen Sëñ Ablaye ne ko dana ko man. mu nekkoon bijjanti ma loolu ma war ñoom ñaar ñu àndi fi ñëw lii may wax it sëñ Madou nee na lu mu ci xam lu ne Sëñ Ablaye Diop ko nettali ginnaaw bu mbir yooyu yëpp xewee. ñu déparé foofu wuti Ñaaxeen. Daaru Ñaaxeen ñetti waxtu jàpp ñeenti waxtu. ya ahla Ñaaxeen ñaaxu leen Cheikh Moustapha ñaagaat na leen bi kalaami soga ñaagi ngaay jubetu leen jarfal ndaxa Moustapha ñaagaat na leen bi kalaami soga ñaagi ngaay. Daaru Ñaaxeen itam ay tool la yoo xamante ne ni maam Cheikh Anta moo ko joxoon ci 1922 loolu yabal fa sëñ Mat Silla Ñaaxeen wax na ni bi muy dem Ñaaxeen la waxoon ak moom ca biir néeg ba waxaat na ak moom ci biir oto bi. bu ñu wax Ñaaxeen bu ñu dëkk nga waxoon ak Touba Kayal
dafa waxaat ak moom ci biir oto ba te oto ba taxaw ñu ngi dox mu waxaat ko wax yooyu ci la jël ndigalal gu jëm fenn ngir njëriñ. bi mu ñëwee itam ba nuyoo njaboot gi. ñëpp xam nañ ci taarix ne waajuram maam Cheikh Anta Mbacke moom mooy ki nga xam ne moo ko joxoon dëkk boobee foofee ba nga xamee dem na fa. fekk na ñoom it nag toll nañ ci di war a bayaat dugub mu wax ne ay feral la nekk fii comme li ma ne ko joxe naa la fi mu ne ko netti mooy taw boobu taw ko mi ngi fii ñu fi nekk mu ne ku ñuy wax sëñ Daam si la ak ku ñuy wax sëñ Daam Mbooja moo jëkkee seen benn wata bu ndaw boo xam te ni dafa dugg ci kër gi waaye nag booba ñi mu ko wax sëñ Mati la ndax sëñ Mati nangul kuy liggéey di seen dara di ko wax ginnaaw bi ñu béy mu yàggaat ki di jar baatam seen ay wata bu ndaw bu ci toppaat mu ne ko sama nijaay di seen naa wata bu ndaw bu jëm ca kër ga mu ne ko wata ba ne mu ne ko bu ñuul la de mu ne ko kon de xanaa loolu dara la ba mu ko ne xanaa kon lool ba mu ko ne xanaa kon loolu dara dama kaay seeti ko sëñ Daam Mbooja door ko ne boobu ko benn jiitu woon na ko léegi fekk na boobu bi ko jiitu mooy watab sëñ Abdoulaye Diop lew na sëñ Abdoulaye Diop lew na itam lii may wax sama bàyyi nee na sëñ Abdoulaye Diop lew na moo ko nettali. waaye loolu bu fekkee ñi nga xam ne ñoo jàpp ne dimanche la jóge woon Touba Kayal te jàpp itam ne ci dimanche yooyu la fanaani Ñaaxeen bu fekkee ci riwaaya boobu muy solo boobu ci lañ sukkandiku daañu gis ne kon am na ñaari guddi ca Ñaaxeen. bi ñëwee it ñu woote si sëñ Madi ci tool yi bi mu ñëwee ci gaaw bi nuyoo si naa Mamadou Moussa moo ko xamal ne ko yéen kat wuti ngeen tundoo di ma bàyyi ko léegi am nawet ndax ñoom dañuy door a bay baxaw sëñ Madi fekk na booba ne noo ngi tool yi noonu ci war a bayaat waaye sëñ Mamadou Moussa nuyoo moom ne ko kat damaa jëm njaareem li tax ma jaar fi nag damaa xam ne bu ma fi jaarut ci yoon yi damaa xamul kañ ma fi mën a gaawatee ñëw moo tax ma jaar waaye njaareem laa jëm léegi sëñ Mati la wax ko ne ko de moo ne kun dimbali woon de fanaan ba suba ne doon suñ dimbal mu ne ko ndax lan mu ne ko damaa woote woon tool bi tama xam bu ñu fi déggee ñëppay ñëw te kon bu ñëwee liggéey bi dana doon dimbal ne teel a yegg. Daaru Ñaaxeen altine fukki fan ak juróom-ñett ci tamxarit diggante 10 heures ba 11 heures ci suba. bi jant bi daataan naaj dara tool bi àgg na mu wax leen ne leen toog leen ko ma dem yëgal ko ki ni liggéeyal ñu wax ko ne ko tool bi da àgg na mu wax ko ne ko na nga dem wax leen nañu daje fi benn barab bu yaatu toog ma ñëw fekk leen fa ne ma ñëw ne leen kat mi ngi ñëw kon nañu woo ñëpp ñu daje fi benn bërëb ne noonu lañ def ñëpp daje ne la ma wax leen ne leen boo xamee ne mi ngi ñëw nag bu kenn demee joxe loxo bu kenn jógit nag kenn ñëpp boo fi suuf ba mu ñëw ba toog ba wax li muy wax ba dem kenn ku ne door siggi fa nga toog neen noonu dem lañu def mu ñëw nuyoo sant nu ñaaxaan ci taalibe na ngeen góorgóorlu ci liggéey ak jaamu yàlla ak sax ci ndigal wax ko ba mu yetti woon daal taal ay loxoom ñu taal mu ñaanal leen سرت خديما مصطفى مثل انس جئت كما زهزها من يد نسس سرت خديما مصطفى مثل انس ملكني وقلت لي احسانا ورثت في منحني حسانا ورثتني في خلق ما من daal di wut si kër gi ci altine ji neen takkusaan di jot sëñ Modou nee na ma dem yónnee sondeel booba xam nga suñ jamono ji xam ne sëñ Tuubaa liggéeyam bi maasale fépp mel ni àjjana biti foo jaar lamp du jafetul kenn booba sondeel la xew yu rëy yu ñëw naan dañ ko ci pot
ma xëy day fanaane tàkk mu wax ne may yónnee ci benn pot bu mag mu ñëw ne jant bi so mu xamal ma ne ma booba ba mu ñëw mu ne ma na nga wax fere ne leen kees gi bu ci kenn fanaan na ñëpp fanaan ci penc ma ñi may jàng alxuraan nañu jàng alxuraan ñi may jàng xasaay nañu jàng xasaayit ñi mën a tudd yàlla nañu tudd yàlla. waaye kees gi moom bu ci kenn fanaan mu kees gi wër néeg bi mu nekk nee na ma toppatoo loolu bi jant bi soo. Daaru Ñaxeen diggante juróom-ñaar jàpp juróom-ñetti waxtu ci ngoon. bi ma ko ne reer bi noppi na ma dafa ne wool Ablaye Diop te jox ko ko muy sëñ Ablaye Diop mi ma àndale woon Daaru Musti ma wax sëñ Ablaye ne ko reer bi noppi na mu ne na ñëw bi ñu reer ba noppi sëñ bi ma waxaat ne ma ndax fere bu kenn fanaan fii nee na ma wax fere yëpp daal di ubbunt bi daal dikk nee na may bëgg a taal lampe bi mu ne ma lampe bi mënta taal mu ne ma bàyyi lampe bi ngeen di bëgg a ñëw di bunti mu ne bunti ma tëw sëñ Madi nee na booba sama dina xaw naa rëcc ndax kilifa gu nekk ci néeg ne lampe bi mënta taal bunti bi mënta wub nee na ma daal di génn daal di boofi bunti bi nee na ma dégg maaji der bi ñu wékkoon ne déer fi suuf daal ne allahu akbar nee na ma dégg ko muy julli di sëlmal di julli sëlmal ba julli la ko soob toog di jàng alxuraan di jàng xam ba gënaar def sab sëñ ma ne ma roseet ndànk di fëgg jigéen ñi neen jóg ni defal ndéegoli ñeen jóg defal ndéegoli bi jant bi daataan fenk ndéegoli noppi mu ñëw ndéegoli noppi ne mooy wol Ablaye Diop te jox ko ko ma woo sëñ Ablaye ma wax ne bii ndéegoo ba noppi ba yattaay nee na ma dikk joxe sëñ Ablaye ci wetu ndi jooram fi ginnaam ndànk ne ko fas mu ne ma gees ma ne ko dangaa wax sëñ bi ne ko ginnaaw nit ñi ñu bari xamuñu mi ngi fii te jamono bi dafa métti ci wane métti na ci moom daa bëggoon nga wax ko mu noppalu fii mais sëñ Maodo ne ko gees ne ko lu mu wax mu ne ko waxul dara de xanaa dalaa yërëm ci coono yi rek bëggoon nga noppalu fi nee na sëñ Maodo Moussa daa ana wata ba fekk ne wata ba kër sëñ Maale Sow gi dañ ko daan yóbbu bu jant bi soo bu demee ñu làq ko foofa mooy na wata bi ñëw dañu daal di indi wata bi dañu daal jël bagage bi di dugal nee na bi ñu bëri ñu génn mu daal ma fi tasu ne maagaat fi suuf ndànk mu bàyyi ba ñëpp génnee na mu yëkkati juróom fukki dërëm ci jamono booba xam naa juróom fukki dërëm booba defe naa ak fi nu toolu xaalis bi dana rawante na loolu sutante ci doole ne ko su ma demee nag ma ko yokk ñu Habib Dia waaye nag na nga néeg ba ma jox ko na nga néeg ba ma dem nga door ko jox nee na sëñ bi dem ma daal woo sëñ Habib ne ko sëñ bi moo la jox lii sëñ bi daal jóg ñu daal di aw yoonu ngembe bi wuti gaawaan. Daaru Ñaxeen talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci tamxarit diggante juróom-ñeenti waxtu ci suba jàpp fukki waxtu. doomu aadama la suñu borom tànn def ko xalifaam ci suuf terewul mu def ko insaan muy wàcc ba suuf mbër ma jëfandikoo insaaniya ak nite ba mën a wax ak jaam ña terewul kàddu ga dellusi naa ko wéyal njaareem. gaawaan diggante fukki waxtu jàpp fukki waxtu ak benn ci suba. waaw bâtiment bi ñu jàkkaar lool moom ci la sëñ Modou fekkoon maam Cheikh Anta bâtiment bi itam ab étage la woon ci jamono yooyu ndax commandant bi mu dikkee ci kaw la ne woon moo ko maam Cheikh Anta waaye ginnaaw bi la étage bi daanu. moo tax mu jógewaat foofee mu xëyee fa kon bisu talaata yor talaata yor bu xaw a naaj ci la xëyee Ñaaxeen wuti njaareem ba mu wutee njaareem itam fii la jaar
fekk fi borom gaawaan maam Cheikh Anta wax ne sama taw bu baax ba dikk na xam naa ngan gi ma doon dikk tey jii la ko yàlla dogal. fas yéene def ay bernde jàpp ne day yendu waaye xam naa ci biir waxtaan wa mel ni moom itam mu joxe ngànt ne daal du mën a yendu daal bëgg ñu jéggal ko sonn na ci sax moom maam Cheikh Anta bëggoon mu yendu lool ngir ni mu fonke gan waaye sëriñ bi itam ñaan mu jéggal ko ngir mën a yendu mag damay nettali sëñ Sariwu doo daf may nettali ne ma fekk na boobu am na baa goo xam ne waajaloon na ko ngir dugal ko ci bernde yi da ko jox ngir mu yóbbaale ko ñu boole ko ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ak saakub cere ni ko ginnaaw boo yendu woon danaa la ganale añ baa ngi noonu sëñ Modou door fee bàyyi ko wuti njaare yàlla dogal na baagoogu sax sëriñ Mad Lamine Touré dëkkoon ca Touré ga ca Ndulo moom la may baagoogee yàlla dogal mu wéy yenduwut keroog wax nañu diggante tisbaar ak takkusaan la àgg njaareem mooy booba tisbaar weesu na te takkusaan ak séewut boobu lay door a agsi ci boqaatul mubaaraka ci këram googu ci gànnaaru kër sëñ njaareem talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci tamxarit diggante ñett jàpp ñeenti waxtu. ba asamaan si tey sëñ Modou Moussa la xëy na yàlla muy salaat ndox muy dox boobu mu dox gaawaan li mu dikkee ci sëñ Modou Lamine Diop wax ko loolu nga xam ne yegsi na njaaram itam ni ko mag ji nett leen dañuy wax ne mi ngi fa yegsi ginnaaw tisbaar waaye boobu takkusaan jotagul muy kër googu yi nekk ci wetu gànnaaru kër sëñ Tuubaa gi foofii la wàcc dal ci biir kër ga nag ñi dégg ko fa di ñëw di ko siyaare ak di ñëw di ko nemmiku ku mel ne sëriñ Mat Lamine Diop Dagana danañ ko yi tudd ne fekk na ko foofee ca kër ga ak sëriñ Maxtaar Silla danañ leen tudd ne fekk nañ ko foofee ca kër ga wax sëriñ Mat Lamine xamal ko itam ne ko sëriñ bi kat fan yi kon dimanche ba léegi daal xamuñ ci moom dara sëñ Modou ni ko waaw baax na naka noonu itam sëñ Maxtaar Silla ñëw na fa moom itam xamal ko daal ni ko sëñ bi daal mat naa nemmiku laaj nañ sax ña nga xam ne ñoo féete foofu ca moom waaye dañoo xam nañu wax barab sàngam na bu juróom dëgg waaye boobu ba léegi xamuñ ci moom dara de boobu ba léegi di moom yënguwul dañ ko waxee itam fekk foofee mu toog mbooloo ma bari na mu jàpp loola waaye teewul mu nekk fa di masla ak mbooloo mi di waxtaan ak ñoom di waxtaan ba yàlla dogal timis jot di masla ak ñoom ba ca bañ jullee timis ba pare nag sëñ Modou woo sëñ Mat Lamine Diop Dagana woo sëñ Maxtaar Silla léegi ni leen kon bismillah bi timis jotee ba ñu julli timis ba yeggal nag da daal di rocc ko ndànk ci jataay boobee mu nekkoon ca kërëb boppam ga ànd ak sëriñ Maxtaar Silla moom ma tuddoon léegi ak sëriñ Mat Lamine Diop Dagana moomu ak sëriñ Ablaye Diop Léona ak sëriñ Cheikh Diop Xari Jeng ñëw ci kër gu mag gi seet si sëriñ bi jaareem diggante juróom-ñaar ba juróom-ñetti waxtu ci ngoon وصل الحق من الحق المبين لي قال ما
وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم. sëñ Modou woo sëñ Mat Lamin Diop Dagana woo sëñ Maxtaar Silla léegi ñu leen kon bismillah jaare ci bunt bi ñuy wax buntub sëñ Masamba dugg si ca biir kër ga laajee itam fere yi yoroon caabi yi ñoo xamal ko sëñ Cheikh Fatak ko moo yoroon kees googu mu la woolu ko mu ñëw mu laaj sëñ Cheikh Fatak ko fan la mujj a dégg sëñ bi mu yëngoo mu dikk ne fu mu ne ma wan ko fa mu ne mu bi buntu la mu sakkat la ba mu duggee ànd ak sëñ ma ànd ak juróom ñooñ ñi mu séddee kilifteef capitaine terminé ba mu njëkk a jot ca bitti bëgg ñii nag demal ko seetal ko benn buntu desafir bu ñëw sëñ Mat Lamin Jóob nag moo ko Maxtaar si la ngàmb fatafoor Maxtaar a ngàmb fatafoor ba bëgg fu ñu dem wala ñoo jéem ci buntu nekk danañu nuyoo bu leen kenn fayit ñu soog a dem seet buntu la ne biñ jëkk a jot Maxtaar si la taral fatafoor ba gis ko nga xam ne nii bi sës ci buntu bi nga xam ne dara desu ci biti ñu fekk ko ca rumba waxtaan jox sëñ Mat Lamin fatafoor ba waxtaan jox sëñ Mat Lamin fatafoor ba mu seet ko gis ko daal di dellu si fii sëñ Modou Jekkal moom si xarija ak Abdoulaye Diop la ndax seddee kilifin ci teggin ñu dikk wax ko bu tegginu naan ak ñoom ñaar man day maa ngi ca biti ndax booba nekkiwu ma ci dara lu mooy ñii li ñuy def kenn waru koo seet kenn waru ko seet sëñ bi kenn waru dem fu mu la wóoru waaye booba maa ngi am niki at ak ñett laa toll ñoom xay mag lañu li ñuy def ci seen wërti la bi nga xam ne sëñ Modou dem na seet ko mi nga xam ne yegg si nañ ba agsi ci bunt bi itam ni ñu ko xamee bu ñëwee loolu moom mag ñëpp xam nañ ko mooy bu ñëwee itam xaddamiku yëglu na bu ñu nuyoo waaye mel na ni dégguñu kenn ku wax ak ñoom ñu wuy ba ci biir bi ñu wéyee itam ci fi ñu njëkk a jot rek bi ñu ubbee fa la ñu fekk bu baax ci mu tëdd ca merukaan woowee nga xam ne moom la ñuy nettali jël ñu ciy xóot sëñ Modou nuyoo kenn fayu ko mu teg loxoom ci jëmm ji bés ndànk waaye wuyuwut mu door a tudd yàlla julli ci Yonent bi xam ni la suñ borom dige woon loola mooy liy agsi tey anna katiba sinunufi la yamutu abadan wa anna almawta allazi kana mutawajjihan ilayhi fi qawli taala kullu nafsin sa'iqatul mawti kullu nafsin sa'iqatul mawti yaa Moustapha ne Bachir sëñ Cheikh Xarija di amoon Bachir dañ na ko salal waaw nag moom itam mu daal di xam ni léegi li ci des mooy yan bi nga xamante ne ni moom la jàmbar ji yan woon loolu agsi na tey ci kaw boppam lam ko batale woon muy naa dem Touba te bu xat damm loola daat nay agsi ci waxam ginnaaw ba mu ànd ak ñoom ba mu demee itam foofu day fu xat fu xaw a jafee waxtaane foo xam ne ba mu demee daal ànd na ak ñoom ba foofu bi ñu yegsee itam la nga xam ne moo ko war ci ak dëgër moo ko war ci ak muñ ak takku fas yéene taxaw itam loolee mu daal dafay taxaw foofee ginnaaw bi nga xamee ne xam na ne kat
dogal bi ñëw na suñu borom subhanahu wa taala lii la namm ni nga xam ne itam noonu la amee woon rek ca sàngam ba di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la yegsee te it mu ni la ñàkk noonu rek lay demee mu taxaw na ci lu saytu ak jàppandal mbir mi noonu neeñu bi nga xamee ne loolu am na ci la daal di loolu Cheikh Fatak Diop nettali na ko wax na ci la daal di woo sëñ Cheikh Khary Dieng Diop wax ko ne ko demal wool ma Basiiru nee na da koo sàllal noonu la ko waxe di woolu sëñ Basiiru nee na bi ñu demee moom sëñ Cheikh Khary Dieng daa fekk foofee ci sëñ Basiiru naaru gànnaar boobu nga xam ne moom la ñuy wax Mahmoudan at-Tandari Mahmoud nga xam ne kenn la woon ci nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu ak sëriñ bi taxawoon ak sëñ Basiiru lool bi mu demee moom la fekk ca moom waaye nee na mu fexe ba wax ak sëñ Basiiru ba woo ko daal di ko fay bàyyi bi sëñ Basiiru yegsee itam ci Cheikh Mamadou Moustapha mooy itam nee na ba jot xibaar beeg la ci aju lépp sëñ Basiiru ci boppam moo ko yabalaat ne ko demal wool ma Mahmoudan mu dem woo Mahmoud moomu di naaru gànnaar bu ñu waxoon léegi mu ñëw kon loolu itam li ñuy tekki rek mooy moom itam fekk na ko ñëw na bi mu ñëw itam nee na ñoom ñu waxtaan ci lañ war a waxtaan yàlla dogal ndax boobu ñoom ñoo nekkoon foofu jege fa ba ñu waxtaanee itam ba tënk la ñuy tënk nee na yónni na Serigne Makhtar Sylla ci Serigne Balla Coro ngir mu xamal ko xam naa li xew ba loolu amee itam sëñ Balla Coro bi nga xamee ne yëg na ko moom ci boppam. wax nañ ne bi ñuy dem sëñ Modou Moussa ak sëñ Balla Coro ñoo ànd dem ci commanda bi. ci biir rapport boobu mu def ci le 29 juillet aussi ci la xamle ni xew-xew bi ba muy xew kenn fekkiwu ko Cheikh Moustapha moo ñëw fekk suñu borom jëfandikoo la ko soob ànd na ak sëñ Balla Coro ñëw yëgal ko commandant wala l'administrateur de Diourbel ba ñu ñëw ba fekk sëriñ bi fu mu nekk ba xam ni xew-xew bi am na. may Makhtar Sylla ci sëñ Balla Coro waaw moom la muy wax ak moom sëñ Balla dem ànd ak maanaam ñëw ñoom ñaar rekk ci oto maanaam baraad moo doon doolal boppam lañu ñëwee ñu ubbi leen ñu dugg ca biir ak maanaam gis ko ba xam ne lii moom lañu doon jéem te mënuñu ca dara. muy tubaab bu ñu wax paal yàggu fa woon. waaye gis na ko teg na ca bëtam xanaa teg na ca bëtam li tegul bëtam du mën a wax ko maanaam dara du mën a wax gouverneur dara. wax nañu itam àndale nag benn médecin nit ku ñuul boo xam ne moom lañu indaale ñëwee moo ko seet ba constaté ba wéyal ni kii génn na àdduna ndax sëñ bi ni mu daan dunde ak li ko daan dikkal ak génn àddunaam dañ ko koy confirmer tubaab yi duñ ko mën a gëm rek ci wax nii rek ni kii génn àdduna sëñ Modou wax commandant bi nag ni ko dama ko yóbbu ci këram ji ci Touba commandant bi ni ko loolu mën naa ne ndax boobu buur yu amut benn xew-xew yënguwut dara amut waaye itam nag mu xamal ko ni ko léegi faaw sama kilifa dana ko yëg muy gouverneur général sëñ Modou ni ko waaw loolu manees na koo yëgal. su ñu demee ci archive nationale télégramme numéro 1390C ci la Paal mi doonoon l'administrateur de Diourbel doon rendre compte ki nga xamante ni bii moo doon le gouverneur bi nekkoon au Sénégal. bi nga xamee ne ñi ngi delluwaat itam nañ foofee la ko Cheikh Moustapha waxee ne ko moom kat da ko bëggoon a yóbbu ci dëkkam bi ñuy wax Touba fekk na boobu itam nee na bu nga ko waxee mu ne ko loolu de manu na loolu la ko commandant bi wax ci saa si ne ko loolu de dinaa ko yëgal sax samay kilifa waaye war naa mën a nekk yàlla dogal bi nga xamee ne loolu am na mu yëgal ko loolu moom itam mu nangu ko ca saasa xamal ko sax ne ko nag moom kilifa yi danañ ko yëg ndax nangam waaye nag li tax mu maye ko itam nee na mooy xëy na foofu bariwul jallaw yëngu bariwul boobu itam gisu fa lenn daal luy tegtale ne daal lu ci mën a indi jafe-jafe ci biir mbooloo ma am na ca loolu itam la Cheikh Mamadou Moustapha daal tàmbali nag di waaj
wàccaay wala ci aju. Njaareem diggante fukki waxtu jàpp fukki waxtu ak benn ci guddi. ولم يجرني ولا يجرني كلي عليه ولا ترسي عن الأمراض والأمراض بقاء عاشي من الشمال علمني. dogal ba agsi na, xibaar ba rot na, Sëriñ Tuubaa ñibbi na, njàqare tàbbi na, dënn ya rëcc, ñépp rët, lu kenn mësul xaar, lu kenn mësul yaakaar, lu kenn mësul xalaat, Sëriñ Tuubaa dem na aljana, Cheikh Moustapha des fi dékku àdduna. wa sayda allahu tabaraka wa taala anna katiba sinunufi la yamutu abadan wa anna almawta allazi kana mutawajjihan ilayhi. sëñ Basiir wax ko ne ko Mahamadan Tandaxi ma nga fa, naaru gànnaar la di boromub cër boo xamante wax na ni sëriñ bi dénkaane woon na ne bokk ci ñi ko mujj ci moom ñi koy taxaw. Mahamadan Tandaxi mi ba mu ñëwee ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ñoom la sëñ Moodu wax ñu waajal ko wàccaay bi muy demee Touba. moo defee ñu daal di indi oto bi muy safoor ba tudd Duut Siise ñu ni marque Delaay la. Cheikh Moustapha Cheikh Bassirou Cheikh Mat Lamin Jóob Dagana Mahamadan Tandaxi Sëriñ Mbàkke Cheikh Xarijan Maxtaar Silla man nga xam ne looloo dem nañ ba moom tege fenn ba wóor sëriñ bi itam daal di santaan nañu yóbbu ko Cheikh Mamadou Moustapha sant rakkam Cheikh Mamadou Bachir mu jiite yoon wa. Cheikh Mamadou Bachir ànd ak ñaar ñooñu nga xam ne ñoom laa waxoon léegi ci ginnaaw muy sëñ Mahamadan Tandaxi. sëñ Basiiru ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Maxtaar Silla ak sëñ Cheikh Xarijañ ak Mahamadan Tandaxi juróom ñii la ko sëñ Moussa booleel ak Dut Siise mi nga xamante ni moo doon dawal oto bi, ñoom ñoo ko indi Touba. moo moomoon oto ba, ñenn ñu wax ni beneen naar bu nekkoon foofu moo moom oto ba, waaye li gën a wér daal mooy oto bi sëñ Balla Coro woon ak marque Delaay la, ci lañ dugal sëriñ bi yóbbu Touba. def ko ci biir oto ba fekk na borom oto ba waxuma ko woon benn secret bu mën a xamee dara. ñu yëkkati ko dugal ko ci oto bi juróom-ñett ñu nag suñ Balla Coro ak waa nañ cercle bi ñoo ci dolli ko di fukk képp. Abdoulaye Diop leewoon na sëñ Modou Cheikh Moustapha yónni na ko Daaru Muti ne ko demal jox ko oto ne ko demal jël Ceerno mu dalee sëñ bi Touba. ñëwee ba ak si Touba yónnee nañ ci sëñ Mbacke Bousso yónnee ci Cheikh Mahamadul Fadil yónnee itam ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon lu mel ne que fekk na booba Cheikh Mamadou Lamine Gueye yónnee nañ ci moom, sëñ Baara Gueye yónnee nañ ci moom, sëñ Manumbe yónnee nañ ci moom ak ñu mel ne ñooñu ma wax daal ba lu war a mat 20 ak juróom-ñett nee ñu mooy ñi nga xam ne ñoo teewe xew-xew boobu. من كان لي بكرم وطريق لم ينقصا بجانبني لاني أو جانب هاني والخسران لم يمني ضرر مع الدنيا وقصد الباقي بخير سنيا ملكني ما لم يبيع عني وقال لي soo demee ci biir rapport bi xew-xew bi amee le 23 moom l'administrateur de Diourbel ñëw na Touba doon xool ndax ñoom ñi ngi doon tiit ay émeute am
murid yi gisatuñu sëñ bi yëngu-yëngu yeeg yooyu lañ doon tiit mais nee na ba mu ñëwee ak dal la fa fekk dañoo daal di jëloon benn dogal bopp dañu woon murid yi ñëw di ziyaare si barabu sëriñ bi 24 heures lañ leen may ñu def ko Touba. kon ci le 23 juillet ci la ñëw xool ba xam ndax loolu ñu waxoon mi ngi nekk mu gis ni amul benn yëngu-yëngu murid yi ñi nga ànd ak dal ñëw di ziyaare si barabu sëriñ bi bañ ca tegee ñaari fan la ñu wax ni conseil famille bi ci la ñu daje kon Cheikh Moustapha li ñuy wax officiellement ci le 25 juillet 1927 ci la doon xalif général des Mourides wuutu ko tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ba ko sëriñ bi jógee la toog waaye ni ñu ko officialisé booba tubaab yi ñoonu yilif ci le 25 juillet 1927 ci la ñu décidé ngir borom Daaru Muxti ak ñoom ñëpp ñu daje ñu décidé ni Cheikh Moustapha mooy wuutu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba foofu aussi li tubaab yi tiitoon ndax tubaab yi ci seen rapport waxoon nañ ni sëriñ bi bu fi jógee kenn mënu koo wuutu mu mel ni boo déggee sëriñ Moussa Ka ci mars yëpp ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ni mu waxee doon na jafe lool yoonu murit continuer ginnaaw sëriñ bi ndax bi muy martial sëriñ bi moom sëriñ Moussa Ka dafa jël jëmmam def ko mu yoonu murit. ma ñëw fi jooy jooyi wolof mbër ma defar réewi wolof baloo fa seeru am yëf te wootewul fetali sox moo naka mbir yéen ñi di mbër ku mel ni man moo lu ca war gumba gu ndaw lu mot la fer ndey jëne mes lu ngeen ca xam te amagul ku ko womat te xamagul yoon wu jubit ku mënta daw baraw lorit te xel ma dof nopp ya tëx xel may gëlëm di fër-fëri rongoñ ya yuur di cër-cëri cër ya ca des di bër-bëri di jéem a jëf te ruuga lax saa boo xëyee dëkk mu di jooy mbaa mu yërëm tëlu ba yooy soo ko gisee gët yi xuuy mbaa muy palamtiku lu mu seex kon li tubaab bi doon xalaat am nañu demoon bay dute waaye liir boobee indaale woon laago yooyu yépp Cheikh Moustapha al Karim moo dindi ngumba ga ba muy gis dindi luuga ba muy wax dindi woppi xel ja ba mu doon nit jar ba mu fiy jógee en 1945 liir boobee doon mbër moo xamante ni lamb ju mu dugg upp lamb ja te mooy yoonu murid. Cheikh Moustapha des fi dékku àdduna keroog la ko daam fal xut bu muy xalifaam jiital ko ci baatin mu donnu lislaam dajale wey naa jag-jaglu wey naa taaxati wey naa ngir mbër ma dem naa am denc wey naa am joxe jot naa xam jëfe jot naa ngir Bamba dem naa